قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi bii mooy ñaareelu bind bi ci bind yi nga xam ne ci la ñuy sharaa téereb xilyatu taalibil ilm muy téere boo xam ne Cheikh Bakr Abu Zayd moo ko taalif ngir di ci leeral kiy sàkku xam-xam yan teggin la war a melawoo yoo xam ne mooy tax mu mën a jariñoo ci xam-xamam waaye mooy taxit mu mën a jariñee ci xam-xamam. xilya buñ ko waxee mooy takkaay yi jigéen ñiy takk, or beek xaalis baak lam yaak yu mel noona loolu mooy xilya. kon boo ne xilyatu taalibil ilm loolu mooy takkaayu taalibe bi jàng xam-xam, waaye nag loolu baat bi da ko indi ngir li ñuy tuddee tashbih, nuróole. teggi ni kuy jàng xam-xam la bëgg a wax, waaye dafa nuróog dafa fob teggin nuróole kook takkaay. ñoom ñaar seen relation moo di ne takkaay dafay dolli taar, dafay dolli it wëlóor. xam nga ne moos jigéen ga bu demee fob wëlóoru or wu bare bari daal di koy takk fa mu dagane mu takk ko fa, mooy ci kanam boroom këram wala ci kanam moroom yi jigéenam, loola am na wàccuwaay bu mu koy dolli ca ñooñe ci seeni bët, dana ko rafetalit, dana ko jox valeur. looloo tax sax or di cher, ndax yow mi ko takk dafay dolli sa valeur. teggin nag noonu la mel ci nit ki bu amee teggin lu ne mu jaar ko fam ko war a jaar, bu dee ay waxa wala ay jëfa wala comportement, loolu day tax nag valeuram ñëw, ab taaram ñëw, nit ñi dañ koy sawara jëflanteeg moom, sawara jël lim yor. waaye teggin bu ñàkkee ci mbir ma dafay mel ne nag nit ku solul ay yére, loolu rek lay xaw a nuróol. boo ma la ko doon jox misaal ci nit ku ñàkki teggin, loolu li muy firi rek mooy nit ku solul woon yére, summeeku ba set wecc ba ndayam nam ko jure woon mu mel noona di dox ci mbedd yi. ni ko nit ñi ñaawloo, ku ko gis ne ko cam daal di koy ñaawlu, di ko daw, kenn du mën a jëflanteeg moom. ki ñàkki teggin ci ay mbiram noonu lay mel, ak la muy def lu mu am solo, waaye ay teggin moom bu ca amatul rek kenn duutu ca mën a jariñu. kon former nit ki ci yar, ci ay teggin, ci comportement, ba nga xam ne dafay mel ni mu war a mel ni lislaam bëgg, yar ko ci jikko ba mu yor jikko yu lislaam bëgg, loolu moo war a jiitu ci li ñuy ittewoo bu ñuy former ndongal yi jàng ci xam-xam. ndax kat buñ ko ci teelut a former mën naa dem ba am xam-xam waaye jikko yi du ñëw, teggin ya du ñëw, loolooy waral nga gis borom xam-xam bu kenn mënta jariñoo xam-xamam, mbaa muy def ay erreur yoo xam ne dana ko jural ci musiba loo xam ne kenn mësu koo dégg. kii de ndongo la loo xam ne masalan def na temps bu baree bari ci jàng xam-xam, sonn ca lool, def ca ay effort yu rëy lool, tax na sax xam-xam bëgg gëm ko bëgg tax na ko sax mu tumuraanke, amaana sax tukki na ci ay réew sonn
ci lu ne def na ko ngir am xam-xam waaye fekk effort boobu yëpp mi ngi jëmoon rek ci xam masala yi waaye jëmul nag ci wàllu yar gi teggin yi jikko ya kooka day bis mën naa ñëw nga gis mu def benn erreur wu jikko mbaa erreur wu wax mbaa erreur wu jëflante boo xam ne mën na koo yàqal avenir am lépp ba kenn duutu ko jariñoo foofa lay doxe suulu ba faw nga xam ne day mel ne daal niñ la koy misaale étage boo doon tabax ndëkkati wuuti dëgëraloo fondement bi ngay tabax muy col-coli rek di col-coli rek ba àgg 10e étage benn bis nga xëy erreur yooyu nga ko tabaxee waral nga jékki-jékki rek gis miir bi fett affaire bi daanu ci sa kaw yow ma nekkoon ca biir sax da lay rayaale kon wàllu xam-xam noonu la demee heure buñ ciy tabax nit ki buñ bëggee mu jariñoo ca te du ca loru nañ moytu di bañ a ittiwoo ab yaram ndax buñ ko ittiwoowul rek nañ moytu di sàgganee ab yaram ndax buñ ko sàgganee rek bis mën naa ñëw erreur yooyu bu feeñee building bi yépp lay xëy rek ne ko mbëbëx mu daanu waaye bu fekkee ne nag dañoo ittiwoo yar bi ndaw liy jàng xam-xam ñu ittiwoo teg ko ci yoon woowa di ko jàngal téere yu mel nii te téere yu mel nii sax waru cee jàng benn wala ñaar war naa jàng bii waaye war naa jàng yeneen maanaam kooku ab muqarrar la war a doon ci ak dundam ci sàkku xam-xam di ko yar ci muy appliquer nim ko jànge kooku di ku ñuy mën a jariñoo ci xam-xamam ëllëg la te li mu jàng bu ko dee jëfe bu ëllëgee ku ñu yaakaar mu mën a jariñ boppam jariñ mbooloo mi lay doon te lépp lu ko yàqal moom dana ko sori da ngay jékki-jékki dégg ñu ne waaja day ba muy jàng ca université ba dañ koo dàq nga ne lan mooy jafe-jafe ba parce que dafa xulóog jàngalekat ba mu xulóog jàngalekat ba mu topp meram ba wax jàngalekat ba kàddu yu diis yu daw yaram mbaa sax ñu ne àgg na sax ba jóg ci poñe ko gësam jàngalekat ba mbaa ñu ne àgg na ba saaga na ko mbaa xas na ko wax na ko daal kàddu yoo xam ne tax na jàngalekat ba moom dogu ne kii moom far force danañ ko dàq mbaa moom mu bàyyi ñu daal di bëgg a defar ñay bëgg a defar ñëw ci moom ne ko yow kat lu mën a am yëgal ne tooñ nga ndax lu tax kii jàngalekat la te jàngalekat kat moo ko waajur yam ci yow kon nu mën a mel moom ci ay jikko lu mu la mën a defit yow war ngaa am wàcc gu toll ne nag bañ a jëflanteeg moom ci jëflante bu ñaaw dëgg la nag mën ngaa bañ a nangu ku lay tooñ waaye lu ne ak fañ ko war a jaare ak nañ ko war a faje ana teggi ni kiy jàng ci kanam ki muy jàngal ana teggi ni kiy jàng ci ay waxam ana teggi ni kiy jàng ci jëflanteeg jàngalekat boo xam ne dafa tar ay jikko dafay giddaate dafay xasaate dafa lay béccingal yooyu yëpp teggin yooya téere bi dana ko jàngale léegi yow ban taxawaay nga waroon a am ba nga gisee sa jàngalekat doon moom doon koo xam ne ay jikkoom baaxul ba day jëf yenn jëf yu ñaaw yi nga xam ne day tax ki muy jàngal mere ko loolu ban taxawaay nga waroon a am téere bii xanaa jàngoo ko boo ko jàngoon day da nga ko xam waaye moom ca ñàkka melawoo melokaan yooye ak ñàkk a dégg ga jaral na ko mu ne man de duma dem mukk naan ko maa la tooñ baal ma loolu mooy kon ginnaaw bi mu tooñee wala mu def erreur du nangoo jéggulu du nangoo dellu gannaaw waaye day funki rek di dem di bësante di xëccoo di geer loola yóbbe ko ba kon daan ba daal di wàcc ci kawam ñu ne ko kon day dañ lay dàq ca université boobee ñu daal di koy dàq mu daal di dellu ba mu delloo loola yóbbe ko
mu dem ba daggum njàngam ba mu daggeem njàngam loola yóbbe ko mu dem sax ba am ay àndandoo yeneen yoo xam ne dugal nañ ko ci ay garaawaali ak yeneen ba mu wàcc yoonu xam-xam complètement mën a dem sax ba doon geneen nit. kooka lan moo ko dal, lan moo ko yàqalum jàngam? ñàkk a xam teggi ni kiy jàng ak téere yu mel nii. ndax bu ko jàngoon rek erreur ba lu mu rëy rëy ca jàngalekat ba moom dana xam nu mu koy régler te du ci loru kon loolu am misaal la rek mu ma teg ngir nit ñi xam ñàkk a ittewoo jàng lu mel nii li muy indi. tey ci école yii nga xam ne moo am ci réew yi jàngalekat yi dañuy jooytu ndonga yi comportement yi ñuy am ak ñoom. ndongo loo xam ne da nga koy wax mu bañ a dégg, moom ci boppam moom ndongale du la faale, booy wax mu lay meccatoo ko def yu kenn xamul, ba pare nag di la wan ne sa ñëw maa dóor, di teganteeg yow dënn, di la sax xupp, mbaa muy dox ci loo xam ne yow boo muy tul bu sottee mën na la caa lor, mbaa muy kompaloo yeneeni moroomam pour ñu xoqtal la wala ñu def la naan nga xam ne da ngay dem ba gis jàngalekat boo xam ne danaan man de jéematuma sax bokk ci ñiy jéem a yar, man daal li ma intéressé mooy ñëw joxe sama cours dem. kuy nelaw sa nelaw yaa xam, kuy fosam foo yaa xam, kuy def la ngay def yaa xam, ndax jéem a jubbanti googa moo lay dugal ci nga am ak jafe-jafe ñu dëng ñooñee. bu ko defee moom day ñëw di wax ay waxam ci kuuram, jàngaleem bu heure am jotee mu dem lu waay def yaa xam, bu examen jotee ku admet baax na, ku admewul yaa xam, moom benn responsabilité duutu ko jël. ndongo yooyee dem ba duutuñ am ku leen yar ak të fekk leen ca, ñu dem ba loola yóbbe leen ñu dem sax bañ dàq leen ci école ya, mbaa duñ admet, mbaa duutuñ jàng, duutuñ fonk seeni leçon, ñu yor ay jikko yu ñaaw nga xam ne même buñ demoon sax nag ba admet sax bay wut liggéey kenn du leen mën a jël ndax seeni comportement na muy mel ak seeni jikko na muy ñaawe. même buñ wutoon liggéey ba am kayit fu ñu liggéey toog fa tuuti ñu dàq leen ndax nañuy mel, parce que yëruñ leen. nit boo ko yërul mar di taar kenn du mën a jëflanteeg moom. kon erreur boobu noonu nga xam ne mooy am tey doon erreur bu metti bu doy waar boo xam ne tey fépp fu am njàng am loola dañ ko fay daal di tàmbalee nemmiku, nga daal di gis élèves ya ñaari baat ñetti lu leen naqari rek ñu daal di génn ne nañ koy faje mooy dóore ak toj ak yàq ak lakk, daal di tàmbale di saaga. bu ñuy wax ak seeni kilifa au lieu que ñu toog waxtaan ci dal, ñoom dañuy jàpp ne lépp rek xëqante la war a doon ak dëgërante ak man fii kenn gënu ma fee sañ, samay àq laay kaas, ñun nangam, ñun dañoo tàng deret, ñun nangam, waxin yu réew yooyu yëpp li koy waral mooy ñàkk a yar bi bu manqué dafay feeñ ci nit ki ni muy waxe, feeñ ci ay jëfam, feeñ ci ay xalaatam, feeñ ci ay doxalinam, du faale kilifaam, du fonk ay jàngalekatam, du fonk ña ko yilif, day jàpp ne war naa xëqante ku ne, day jàpp ne war naa xeex ak ku ne, day jàpp ne mbir mi yëpp defante la. te fekkat boo jàngoon téere bi da ngay yëg ne koo mën a defanteel ci àdduna moom ab jàngalekat waru cee bokk. comme niñ lay jàngale ne la koo mën a defanteel ci àdduna sa waajur waru cee bokk, parce que bis bu ci bokkee rek xam nga ne jàdd nga yoon. waajur boo mënee dem ba taxaw jëflanteeg moom kooku def nga bàkkaar bu rëy rëy. askuma noonu it ab jàngalekat kon solution bi mënta doon mukk defante. lan mooy former ndonga yi nag ba tegaat leen ca yoon wa ba ñu gis ndonga ya nekkoon ca jamonoy salafu saalih nañ daan mel ci seen kanam jàngalekat, ndonga yoo xam ne ya imam Malik daan jàngal nañ ko daan respecté, buñ daan toog ci kanamam màggal giñ ko daan màggal ak jox cër giñ ko daan jox cër, xam-xam fiñ ko tegoon nga xam ne daawoo gis ku toog tàllale tànkam, daawoo gis sax kuy toog di def benn geste buy wane ne dese naa fonk ki koy jàngal, te ku ko daan defit la ci daan fekk lu tàng la. xalqa imam Malik boobee lan moo ko mën a indiwaat tey ci kaw suuf? xalqa imam Malik boo dee jàng comportement ya nam daan demee ak imam Malik ni mu ci tarale woon ci képp koo xam ne dangaa feeñal lenn lu jege ak ñàkk teggin, musiba la.
moom imaam Malik ci boppam it wàllu mbir mi fi mu ko tegoon nga xam ne jàngaleem xam-xam mi da koo joxoon ci ay teggin loo xam ne sax dafa yéeme. am na ci nettali yoo xam ne man bi ma ko liiree danga naan lii daal mbir mu yéeme la doo xam nag ndax wér na wala wérul, waaye téere yay nettali dundam ñoo koy nettali yu yéeme dem ba di la wax ci ay mbir yoo xam ne maanaam doo ko mën a gëmee noonu ndax nam doye waar, te lépp la ko waral mooy teggin yim jox xalqa bi. kooku lu doy waar la, ay jiit ju dugg ci biir yéeréem di ko fet mu bañ a dagg xadis bi di continuer di jàngale, ndax ne xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay jàngale. ndiki noonu ay ak yooyu saaru nettali yooyu yëpp da nga ko ciy dégg. allahu aalam nag wér ga ak ñàkk wér ga. kon téere bii looloy objectif bi, nañ bàyyi xel kon lan moo ko tax a jóg. boo gisee kon ñu ne nañ ko tàmbalee ci béppum njàng, lii moo ko tax a jóg, mooy day yaraat ndaw ñi, fonk loowaat leen xam-xam, fonk loowaat leen borom xam-xam, fonk loowaat leen njàng mi, fonk loowaat leen teggini njàng mi, ba nga xam ne nag loolu mooy tax nag résultat bi nag mën a ñor, mën a mat. bis bu nit ka paree rek day daal di doon borom xam-xam boo xam ne kenn du am loo mën a sikk ci moom ndax dafa yaru. mu ne wa qad ja'altu taw'a aydihim risalatan fi taalumi takshifu almundassina baynahum xashyata an yarudduhum wa yudayyi'u alayhim amrahum wa yub'athiru masiratahum fi talab fa yastalluhum wa hum la yash'urun. kon ci muqaddima bi la nekk ba tey ñu continuer tàmbalee fa njamoon. mu ne wa qad ja'altu def naa taw'a aydihim, maanaam muy lu topp seen ndigal. taw'al yad mooy toppal sama loxo, loolu lay firi. taw'a mooy topp. taw'al banaan mooy topp sa baaraam, mooy ki la joxañ ne la jëmal fee nga daal di dem foofa. al banaan mooy baaraam, baat boobu dana ñëw ci kanam tuuti. taw'al yad mooy kii tàllal loxoom nga daal di def, taxawal nga taxaw, toogal nga toog. loolu waxin la ci arab. ki nga xam ne daf laa yombalal mbir ba nga mbir mooma nga mën koo jàpp wommat foo ko jëmale mu jëmale, loolu mën ngaa wax moom ci moom ibaara bii. kon dafa mel ne li mu bëgg a wax mooy teg naa ci sa loxo téere boo xam ne yaa ko moom, man cee jariñu. téere boobu mooy ban? risalatan, ab leetar la, ab téere la fi taalum. ab téere la boo xam ne moom Cheikh Bakar moo ko taalif. beneen téere la bu dul téere bi, waaye du téere bu mag, ku ko mën a liir na nga ko liir. at taalum la ko tuddee, mën nga koo liir ci benn jataay. téere boobu la ko tax a jóg mu ne taksiful mundassiina baynahum, dafay wuññi ñi nga xam ne ñoo ñëw nekk ci seen biir te bokkuñu ci. al mundas mooy ku ñëw fekk am mbooloo bokkoo ca ba pare nga daal di ñëw dugg ca, nga xam ne da ngaa laqtu dugg rek ne cell ci seen biir te fekk bokkoo ca. xasiyata an yarudduhum, nee na la tax mu taalif téere booba mooy ragal ñooñu dàq leen, ñu sori yoonu xam-xam, ñu delloo leen ginnaaw biñ sóoboo yoonu xam-xam. wa yudayyi'u alayhim amrahum, ragal it ñooñu sànq seeni mbir. wa yubaasiru masiratahum fi talab, ragal ñooñu tasaare seenu yoon ak seenu doxalin ci sàkku gi ñuy sàkku. fa yastalluhum, ñu di leen jël, wa hum la yash'urun, te fekk yëguñu. yastall mooy looy jël ndànk, comme masalan ak karaw bu nekkoon ci ndox mi ñi ngi koy def noonu, seppi ko ndànk. ñooñu nga xam ne dañoo ñëw mel na ñoom ay niti xam-xam lañ te fekk bokkuñu ci, buñ leen bàyyeek nit ñi dañuy yàq njàngum xam-xam yi, yàq teggin ya, yàq jikko ya. bu ko defee yow ma doo nekkoon ci xam-xam ba ñooña jox la ay jikko yu bon, teg la ci yoon wu bon, nga mujj doon ku ñàkk teggin, koo xam ne da ngay toroxal mag, da ngay jëflante yu ñaaw te fekk ñee nga ci roy.
léegi nag cheikh bi dafa taalif téere bii di at-taalum ngir di woote di wane ab borom xam-xam naka lay mel, ki toog war a jàngale naka lay mel, daal la cay wanit ñi nga xam ne dañuy yor mbubb moomu te fekk bokkuñoo ak ñoom. am na ca boo ci doon liir da nga ci gis ñi nga xam ne ay tubuli yuun lañ leen di tuddee. tubuli yuun mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw rek au lieu que ñu ittiwoo jàngale ak former nit ñi ci xam-xam, teg nit ñi ci yoon, yar leen, waaye dañuy fekk ay masala yoo xam ne ay masala yu mën a indi coow la yu garaaw, ñu daal di ñëw fëgg ko daal di cay wuuteeg borom xam-xam ya, coow la daal di départ, ñu ne diw fi ni nii moo wuuteeg diw, ñoom ñaar ñu nekk ca, bu ko defee affaire ba siiw. wala nga fekk masala yu raar yoo xam ne bariwul fuñ koy waxee, nga ñëw nag wax ko mel ne nag da ngaa indi xalaat bu bees, mel ne nag sa dégg ci mbir yi dafa raw déggu gaa yi, ndax yow da ngaa xam lu gaa yi xamul. fekk yow masala yooyu noonu nga xam ne yu raar yi yooyu ngay dem fekk jéem wax joo xam ne kenn ko mas a wax ko yàgg koo xam ne nga dem jël wax jooju nag ñëw di ko siiwal, genre yu mel noonu. yooyu yëpp ay xeeti yéene yu yàqu la, ndax ki koy def ñaare dafa bëgg amu tur, bëgg am li ñuy tuddee mbooloo, wala bëgg ñu ne kii kay ndeke moo liir affaire yi wala moo xam mbir yi, genre yu mel noonu. ku mel noonu nag boo jàngee ci moom wala moom mu jàngal la, wala ngay jaxasoog moom, bu yàggee da ngay doon même façon bi mu doon, parce que ki lay jàngal ni mel ngay mel. da ngay dem ba duutu ittiwoo xam-xam ak li lay jariñ, topp masala yu mel noonu rek. toujours yaa ngi ci ay masala yoo xam ne yaa ngi ci débat di ci tilli te fekk wutu tur dong moo cay doon sa métier. mu ne wal yawma axuuka yasuddu adudaka, mu ne tey nag sa mbokk moom la ci jublu boppam, kon du la wax sa sëriñ, parce que téere bi nag ñëpp la koy taalifal, borom xam-xam yaa ngi ci, ndonga yaa ngi ci, moo tax kon moom dafa mbokkoo gi la indi. te ki lay jàngale loolu la war a yëgloo ne man duma sa kilifa waaye sa mbokk laa. sa mbokk mooy jàpp ci sa përëg, loolu mooy moo lay jàppale. wa yaxuzu muy jël bi yadika ci sa loxo, mooy moo lay téye pour ànd ak yow teg la ca yoon wa. fa ajalu may teg tawa banaanika, loolu waxoon naa léegi lu muy firi. tawal banaan mooy ki la joxañ, banaan mooy cati baaraam yi, ki la joxañ rek nga daal di jëm fam la jëmloo ca saasa, mooy nga nangul ko. léegi nag mooy kon moom dalaa jox loo xam ne da cee ànd ak yow complètement, yow daal tey moom daa pare pour liggéeyal la, daa pare pour jàppale la, daa pare pour dimbali la ci lan, ci ab risaala boo xam ne taxmilu day yore as sifatal kaashifa, melokaan woo xam ne dafay leeral li xilyatika sa takkaay, mooy say teggin. as sifal kaashifa, sifa mooy melal, ñaari xeet la, boo ko doon topp sax da nga ko gën a mën a détail, waaye ci tënk bala ñoo dugg ci côté balaaxa yeeg yooyu. dafa am li ñuy tuddee sifa kaashifa ak sifa muqayyida. sifa kaashifa mooy loo xam ne moom day melal lii di ko ràññat la ci ay moroomam. sifa muqayyida nag mooy loo xam ne daf koy tënk, dalay wan ne li nekkul fii mooy mafhumul muxaalafa bi, li wuuteeg moom lu ñu jubloo génnee la. sifa kaashifa mooy masala nga ne kii de dafa ñuul wala dafa gàtt wala dafa weex. sifa muqayyida nag masalan ma ne la goreelal ab jaam bu gëm yàlla. booba lu ma la bëgg a wax, jaam bu gëmul yàlla ndax mën nga koo goreel? déedéet. kon sifa bee muqayyida la, bii nag kaashifa la. kon mu ne dama lay tegal ab téere boo xam ne dana la wan say teggin ndaka la war a mel. taxmilu sifatal kaashifata li xilyatika fiiha ana daa ajcalu sinna alqalami ala faha ana daa ajcalu sinna alqalami ala alqirtaas. faha ana daa, maa ngi nii ajcalu di teg sinna alqalam, boppu xalima gi, ala alqirtaas yi ci daaji, mooy fi ñuy sëpp di kii, mooy nag tàmbali laa bindal nag ay teggin yoo xam ne boo ci
toppee rek da nga ci jariñu fatlu maa arqumu lak kon nag toppal li ma lay bindal fii an'ama allahu bika aynan yàlla neexal bët bu la gis maanaam def la xéewal goo xam ne ku la gis kontaan ku la gis rek am mbégte kon foofu la ñuy yem da ngeen ne ma sa muqaddima yi toujours mooy jël dars bi ba bu dars bi ñëwee tuuti lañ ciy jël ma ne muqaddima yii may def ak cee am solo da ngeen xam lan moo ko tax a jóg ca ëllëg ndax dars boo gis dañ koo tegal ay objectif lan lañ bëgg a àgg yi ci bari nag ci muqaddima yooyu la subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk